salaamaaleykum. waaleykum salaam. ah yow doo ma laaj sax nu ma tudd. noo tudd. man MC Kara. noo sant. Guèye Ndiora. ñaata at nga am. man fàtte naa ñaata at laa am nag de. est-ce que am nga ay antécédent diabète. diabète jàmm musiba naaru laay bàyyi sax fii man maa fiy laajte kenn du ma laajte ma ne ndax tànku Macky Sall ngeen di jël wala. yàlla nañ ci yàlla musal. waa Farba moom nan ngeen nar a def ak moom. te am na ay condamnation moom. waa Mame Mbaye Niang nag. condamné nañ ko à prison ferme. waa su doxoon yow ba dajeeg Mame Mbaye Niang si koñ noo koy def. ne wub sàcce yi. waa nañ bàyyi yooyu sax dem si guddi sama gel bi daf ma mere. way ndeysaan waa dem leen waxtaan. waaye waxtaan naa ak moom ba sonn mais kooku moo bëri problème si boppam xool ko kii la. kii moom nitu ay la. kii kay jàmm waxu si dara waa ma ne. korité bi ñëw na de yoraguma dërëm fukki dërëm. ak fi réew mi toll. waa gis nga de waaw waxal jomaay nag mu jox ma dara nag. moo lànk du ko def. waa Sonko mënoon nga si jàpp rek. ma ni ñëwal négocier. waaye man kay gedd naa. sa yaay aye. sama yaaya aye kay te léegi mu yàq nag. bu yàkkee may la xooñ. Sonko baal ma nga wool ma Macky Sall foofu. Macky Sall. naam. Macky ñëw nga tey nag moom looy naan. tey pétrole. ay Macky bàyyi soo amee lu la metti di naan pétrole nag sa guddi démb gi nag xam naa ne yàgg na de. yàgg na lool. guddi gi kay xam naa ne dina yàgg lool lan la doon nirool. ay mel nu adduna buy tukki. adduna bu tukki kon de metti na journaliste yi nag fajar lañ fa ñëw bëgg luñ kaa loo leen wax. xanaa di ngeen ëmbaat seen i bagage yóbbuwaat seen i caméra dellu. waxuma loolu keroog am na ko commentaire sama vidéo di ma saaga lan laa ko war a def sax. te nga fayu. nga fayu nga may wax waaw Macky nag waxuma loolu de bul dem nag yow it. ñu tàggatoo si jàmm. ay Macky da ngaa nar a dem ni damay dem sama yoon. waa mais yow moom lan nga. tubaab. waa Sénégal daal moom ku mu neex rek nga dugg. Sénégal amul kubéer. kii te ma koo wax lu bon. bu ma dépassé. waaye ndaw Samba kon yow suñ la waxoon génn réew mi doo génn. du ma ko nangu. xanaa man sax suñ ma waxoon génn réew mi ma génn. bu fekkente ne yow da nga koy nangu wala keneen mu koy nangu man mii Khadija du ma ko nangu. waa man teemaa saaga. tout sauf saaga ndey. kon bëggoo saaga ndey. saaga ndey du ma ko nangu. yenn yi nag kenn xamul lan lay niru nag. yéen ñi yëfu yabaate la wala yëfu maatay la léegi. lii kay yëfu maatay nag lay nirool nag. bu ma kenn tooñ. est-ce que xam nga ñiy commentaire sama vidéo bi ñu ngi lay reetaan. ku fay reetaan nag boppam lay reetaan.